jàngeen jëf fukki pëtëx ak benn di góor jigéen ya ñu bettoon ca Kaolack ñu doon jéem a takkante ci seen biir démb tuuti ko noon askanu Saalum wi tey leen ci musiba enquête dina kay nañu bëccëgu démb gi tàngoon ne tatar ca diwaanu Kaolack ne fukki góor jigéen ak benn yooyee la ñu bëggoon a jëlee police yóbbu leen tribunal maanaam dañu leen doon defeere journal bi dañu ca yooyu la jamono ca la askanu Saalum wi defeem ndiiraan génn dem taxaw ca buntu police ba ne bu góor jigéen yi génnee ñu lakk seen lu bon commissariat central yéenekaay bi nañu dafa mujj woote renfort sémier ñoo fa ñëw tas mbooloo ma ndax bu du toon loolu danañu bëgg a defeere góor jigéen ñu tëleen gaañu dañu faa nekk doon ko ñàkkanteeg takk der yéenekaay bi li ñu bëggoon moo di jote ca góor jigéen yooyee ba taal leen ñoom góor jigéen ñi ba tey enquête yéenekaay nañu fukk ak benn lañu cee jot a jàpp waaye ëpp nañu ñaar fukk ñoom ñëpp nag dëkkuñu Kaolack am na ñoo xam ne Mbuur la ñu jóge dem ca mariage ba am ñoo xam ne Ndakaaru la ñu jóge dem ca mariage ba li ñu naroon moo di bu ñu takkantee ca l'école ba noppi am feneen foo xam ne dañu fay daje ngir xew enquête yéenekaay nañu ci seen xew ma yebbi sax prévoiroon nañu ko fa kër ga nga xam ne fa la ñu daloon mu di seen base police dem na fa démb perquisitionné ko am na ñaari jigéen yu ñu fa jàpp l'observateur nañu góor jigéeni Kaolack yi retour de parquet la ñu amee démb fa ñu leen denc jamono ji nag journal bi nañu kenn tanewula ci dañu leen a nëbb kenn xamu ko askanu Kaolack yi ñoo demoon commissariat fees dell ci buntu ba di ko ñàkkanteeg takk der di leen joori xeer taal ay pëna ci buntu tribunal ba l'observateur nañu am na ci koo xam ne moom tuuti ko noon góor jigéen yi gën koo demee ndax ci fukki góor jigéen ak benn yi ñu jàpp da caa am mbokk ba ñu leen jëlee police di leen yóbbu tribunal mu taxaw di leen défendre journal bi dañu burutoon ak takk der yi gars yi dañu koy defal affaire la tribune nañu Saalum gi yëpp ñoo jóg démb def mobilisation bu rëy taxaw façon ko yéene ñàkkante ak barakase yi mu di góor jigéen yi ñoom góor jigéen ñooñee la tribune nañu retour de parquet la ñu amee démb waa ji doon garder l'école bi góor jigéen ñi bëggoon a takkante garder ñee ba journal bi nañu ma nga ca loxo yoon la tribune xëy ko boole ak nataal bu reetaan yër leen xët mu ñu ko journal bi procureur bi mi ngi toog ci bureau góor jigéen ñi taxaw ci wetam te naan ko may ñu dem defante kook ñu bëgg a may riir ci dëkk bi procureur bi naan leen wax feeñ kon jàpp naa leen am ñu taxaw ci buntu tribunal ba naan ak ngóor jigéen ci Kaolack mukk ci àdduna umpalewul ne Omar Sarr ma nga ca loxo yoon libération nañu doom ju jigéen ji mu am ak Aminata Touré moom Omar Sarr demoon na démb Cap Manuel seeti baayam waaye démb ca kaso ba yaram daaw na l'observateur xëy tey ci Omar Sarr ubbil journal bi Omar Sarr benn mbindeef ñaari xar kanam journal bi mel ni ku bëgg a xam ana la Omar Sarr ñemee nguurug Macky Sall ni yéene kaay bi mag ñuy fàttali bi leen fi cour répression enrichissement illicite tere ñu génn réew mi Omar Sarr defi matimatem ba jaar Dagana dem Mauritanie ba muy ñëwaat aéroportum Dakar la jaar ngir bëgg a wan nit ñi ne yegsi na léegi nag maa nga ca libération ubbil journal bi Interpol ak DIC mu di division des investigations criminelles def nañu lu rëy yéenekaay bi nañu ay wata yu bakkane mu di voiture de luxe yu ñu sàcce woon ca France rawale leen moom la gaañi jàpp fii ci Ndakaaru juróomi Range Rover Lastikri la ak ay Kia ñoo ngi leen fekk ci benn kër bu nekk fii ci Sacré-Cœur journal bi nañu am na juróom-ñetti nit yu ñu jàpp ci loolu bañ a nga ca garde à vue jamono ji ca ñooñee am na ci koo xam ne libération nee nañu ko xam Wally Seck xam nga ko ndax fu Wally Seck wooteeb soirée waajaa koy toj xaalis bu dul jeex la koy may yéenekaay bi nañu koobab Wally Seck boobee léegi tey mu lali basangam Rëbës